asalaamaaleykum seen mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen dalal ak jàmm seen bii di Makane bi TV di leen bëgg bu baax a baax comme d'habitude bu fekkee ne gan ngay seet yaa ngi ñuy doog a dab ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche notification bi ndax bépp vidéo bu ñu dugal bu ne nga bokk si ñu koy njëkk a jot tey nag ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy xibaar yi fës tey ci journée bi alxames ñoom ñeenti fan si weeru février 2023 li gën a fës nag tey si xibaar yi bokk na président Macky Sall mi nga xamante ni dina amal tey nii si alxames di conseil des ministres foofu noonu sa diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar bu ñu nee conseil des ministres nag mooy li nga xamante ni ministres yi nga xamante ni ñoo aju si nguur gi ñoo fay daje di waxtaanee pexe yi nga xamante ni moom la ñuy nas pour li nga xamante ni mooy développement Sénégal fu ñu ko daan amalee nag mooy palais de la République nekk fële sa capitalu Sénégal di Ndakaaru Ndiaye waaye tey nag ñu ngi ko defee fii nga xamante ni mooy Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar comme li ñuy wax faral di wax conseil des ministres décentralisation. waaw tey nag ñu amalee ko foofu noonu sa diwaanu Thiès kaay Macky Sall nag tey nag war naa am Thiès li nga xamante ni région de Thiès war na fa am 4 jours maanaam ñeenti fan war na ko am foofu noonu sa région de Thiès wër dëkk yeeg dëkkaat yeeg département yeeg yooyu noonu xool ndax liggéey mu ngi dox wala doxul waaye gis nañ ne nag bi mu wàccee foofu noonu sa diwaanu Thiès mbooloo mu bëree teertu nañ ko fa comme ni ñuy teertoo buur ba tax na nag ñi nga xamante ni dañoo ko fay jàppal tànk nag seen xel gën naa dal bañ gën a jox ki nga xamante ni mooy Macky Sall yaakaar ju bëri lool bi ñu jugee foofu noonu si Thiès nag dañuy jubali fi nga xamante ni mooy Mbacké nag ku nekk xam na ne président Ousmane Sonko suba fukki fan si weeru février 2023 si ajuma ji war naa faa defal li nga xamante ni mooy benn meeting foofu noonu sa Mbacké waaye nag fi nga xamante ni fa la ko war a defee nag li si gën a doy waar mooy que ne waa Macky Sall tamit ñoom it fa lañ war a defee ñoom it li nga xamante ni mooy seen meeting ñoo bokk ñoom ñaar benn bërëb waaye ñoom ñaar ñoom it ñoo bokk li nga xamante ni mooy benn heure buñ ko war a def kon nag ñu wax yaakaar na nag coow war na fa mën a am waaye ñu ñaan rek yàlla fa benn coow am ñu ñaan tamit ñi nga xamante ni ñoo ko seq tamit ñu xool nan la ñuy def ba nga xamante ni ku si nekk dana amal li nga fa bëgg a amal te benn coow du am te benn fin du fa yeew buñ jugee foofu nag dañuy wax si li nga xamante ni nag moo géej gi waaye nag ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum géej gi wala ñu yor wàllu météo yi nag tey ñi nga xamante ne tey bisub tey bi dina ngelaw yu métti ba tax ñu ngi bàyyi loo xel ñi nga xamante ni ñooy dem géej bu ñu demee nag wala nag ñu bañ a dem sax parce que bañ a dem gi mooy nekk li nga xamante ni mooy li gën ndax ngelaw li tamit nag baaxu ci li nga xamante ni ñooy nappkat yi nag buñ jugee foofu dañuy wax ci li nga xamante ni mooy xibaaru tàggat yaram nag dañ koy doore ak Real Madrid bi nga xamante ni nag moom démb dafa dóor équipe bi nga xamante ni mooy équipe bu Al Ahly bu nekk fi nga xamante ni mooy Égypte da ko dóor 4-1 ba tax nag 4-1 yooyu nag moo koy paramètre mu def li nga xamante ni nag mooy finalam war a amal finalam si samedi bii nii ñu dëgmal la de war a amal li nga xamante ni nag mooy équipe boobu ñu daan wax naan Al Hilal de fi nga xamante ni moo nekk foofu noonu si Arabie Saoudite foofu la équipe boobu noonu daal di nekk jugee foofu noonu si Real Madrid nag moom it nag ñu demaat fi nga xamante ni mooy France si Coupe de France nag démb nag benn classico bu mag moo amoon si diggante ki nga xamante ni mooy Marseille ak Paris Saint-Germain waaye Marseille daa mujjee dóor ki nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain 2-1 ba tax na Paris Saint-Germain day mujjee daal di dellu ginnaaw fi nga xamante ni mooy si Coupe de France boobu noonu maanaam day mujjee toog daal ndax si huitième de finale yi la ko Marseille dóoree 2-1 jërë ngeen jëm mbokk yi di fi teewlu ay xibaar fii la ñuy yem ak yéen tey si xibaar ba si kanam ak jàmm ñu ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar jërë ngeen